ay xey baba la ki yoy yeb bam fay jaar mana domi bayam doj la andal serignam bobu la andal gannaaw gi nak serigne sahir ci bopam amna ay laxasi bopam yo xamne ni laxas nako jangi nako ci ay daara yu bare bare lola bokku na ci keur maante job bokku na ci boudi keur mamadou mam job bokku na ci bokku na ci kenen jobbu bokku na ci guy gay bokku na ci ndar bokku na ci mbour bokku na ci teungue tamit dem na way dem gim fa dem moy ne bobo Allah Modou Wade bu bu bam fa nekké di jang da dan dem su koré mu dem mbour mu dem teungue di firiji and gogum dan and ak mom lol mo tañ ko ci bolé dem na tamit salum dekk buñ nan njaayen kat dem na dogu ak yenen tamit waaw dogu ñu le oustaz ahmed fadal waye amna luñu deggi sax ci walu histoire ñi ni manam mag ñu bare bare fi ci senegal muqaddam yu bare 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 ak ki kilifa diine yu bare bare danaka seen wëlëre ak ñom mi ngi tambulé ci bobu nga xamne mi ngi saxu xam xam di wër rew mi waaw lool moy li am ñoñu dafa tassé ñu bari Allah bokku na ci seigne alpha sek ma ngi tassé ak mom ci nguy keur seigne mor fa tiane su fekke ne seigne abdou assis sila khalifa general tidiane ma ngi tassé ak mom ci seigne ibrahim diop ci ndar mok seigne abbas sall buluga ak alhaji omar diallo ilimani ratibu ndar ji won ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen yo xam tassé nak ñom su fekke ne tamit ku melne baytam ci juuf ci barña la ma ngi tassé ak mom ci ci nguy ci keur seigne mor fa tiana lañ tassé la tassé won ak mom nenañ tamit baye alpha tamit fofu la tassé won ak mom waaw jërëjëf jërëjëf oustaz ahmed fadal defena lu am solo wax nga ko ci walu jaar jaaw kilifa gogu di alhaji amar sakhir lo mu nek repère bu am solo ci ndaw ñi waye kep ko xamne yaangi yëngatu ci sakku xam xam oustaz cheikh ibrahim buñu xolé li nga xamne oustaz ahmed fadal wax nako ci alhaji amar sakhir lo ci walu yar wayam ak askanam ak jangam ak relation bi nga xamne amna ko kilifa diine yoy yi nga xamne li len bolé won moy jang lan mo meuna symboliser manam gis gisu alhaji amar sakhir lo ci walu yar wala ci walu jang ba tax mu am ragnik go xamne amna ko ci go xamne daj na rew mi daj na bitim rew lan mom meuna symboliser lolu ndax lolu dafa delu ci jëm ji wala dafa delu ci xam xam bi wala dafa delu ci experience bi lan nga non meuna tek ci suñu loxo lo xamne dinañ ci meuna baser wu pour xam secret alhaji amar sakhir lolu a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim sallallahu ala sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in mbokk yi ak fu ngeen mën a toll yéen ñi topp dara ko ci TV ñi ngi leen di nuyu ci ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew di nuyu ñi ma toggandoo ci jotaay bi mbokk yi ma toggandoo yëpp di leen nuyu waaye di jag leen nuyu itam kilifa parab bi muy Cheikh Mokhtar Mahamad xamna ni deug deug dana xawa jaxé Cheikh Ahmed Sakhir lo gis gisam ñu tënk ko ci ay minute yu neew waye tam nak warna mëna yomb ndax Cheikh Ahmed Sakhir lo mom limu experience am ak xam xamam ak gis gisam lepp da ko tek ci loxoy askan wi ñu gis ko muy ay resultat yo xamne ni ñepp ngi ci tek seen bëgg ci tek seen loxo kon lo ci junju rek day doy ñu tak xam Cheikh Ahmed Sakhir lo ak jangale kat la jangale kat nak ñu ko waxe dafa am ñetti mbir wala ba ñent sax yo xamne ni mom le tim matière bi mi jangale ben la ci
waye ki nga xane moy jangal matière bi kenn la ci ing koy jangal kenn la ci jaar itam ngir jangal ko ko benen la dongo dara la mo kon ci dañuy teunk suñu wax ci lolu rek dikoy diviser wat dañuy jëkke liñuy wax al maddatu ta'limiyya inda cheikh ahmed saghir lo moy lan manam matière bi mu doon jangalé moy lan matière bi mu doon jangalé mom dafa gëmon né ak diin ni diiné né diiné nak ëmb ci biir alquranul karim alquran këm ëmb ko ak sunna dafa gëmon né diiné mo yoy moy asasu kulli talib luñuy jangalé lu né mom lañu wara lal ba nopi lolu la gëmon lolu la doon doxé tam nonu la doon doxal wayé nak njang momu kon il faut mu lambo xam xami sharia yépp ak xam xami loxo yépp ci walu arab wayé il faut mu lambo tam xam xam yu bes yi nga xane xam xami jamono la kon matière bi mom nonu la ko gissé won mu melne nak bu fekkonté ni lolou dañ ko bëgg théoriser dañuy wax né dafa déllu rek ci alquranul karim ni lay borom bi subhanahu wa ta'ala waxon yonent bi né ko iqra bismi rabbi mom lolou la gëmon jangal yonent bi dañ ko né jangal rek waye loy jang lu né nang ko jang bismi rabbi lolou tax sax mana secret ñu bañ ko wax limi jang alquran nga ci lepp nga ci mana complément d'objet bi ñewul li nga xamne moy maf'ul bi ñewul dañ na ko jangal te kon jangal lepp waye boko jang ko bismi rabbi yaakar na ni cheikh ahmed saghir lo lolu la xamone bu baakha baax ba bi mi jangale ayu ulum shar'iyya ulum lughawiyya ulum asriyya yep mu don ko jangale don te ci bu mujj bi sax amon na ci ay critique yo xamne ni len ci ay contemporain ñi nga xamne dañoo jamono won ak mom don nañ ko ci critiquer bu ñuy jangal téré yi nga xamné ay day jangal rek aw lak kessé hein mu diko jaaré ci ay leug ki ay nangam ak ay nang ak al wasfu ay al ak nangam am nañu ko ci don critiquer mu ne len waw wayé lolu ci la ndax alquran ci lakku arab la wacc sunna ci lakku arab la nek bo djégé arab rek mëna décortiquer lepp li nek ci alquran ak li nga xamné dafa nek ci sunna kon lolu ben moy madda bi ma dem ci jangale kat bi nak mom moy lepp moy li upp solo ci gis gisu cheikh ahmed saghir lo jangale kat bobu da ci chart mom mu nek mutadayyin na am nek fu am dine li ñi matière bi ma waxon ak jang bismi rabbika fu am dine rek moko mëna def jangale kat bobo tam dana ci chart mu nek rauf rahim lolo tam da ci am ab delu way bu wer ci alquranul karim ne laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina rauf rahim kon ab jangale kat dafa wara lewet pour mom dafa wara lewet wa yalla mi mom ci bopam bi mi jangale alquran bu gum lewet la sol arrahman allama alquran bokku na ci jangale kat betam li nga xane beug na ko ci mom te mom lolu luma wax ne da ko beug la ci jangale kat rek dafa nek ci mom ba nopi lolu moko jox réussite bokku na ci lim beug ci jangale kat bi mu nek ko xane ni day xam milier yu bari manana day xam dox yi ak dox doxan yi ci rew mi ak fu nek seeni aada ak seeni ciosan yep mu xam ko lolu da ci xamone lu bari lo xamni ni jeufandiko nako ci walu jangale jeufandiko nako bu baakha baax xale bi bu dikke rek lim koy jekk laaj fo bok fo joge do tuddu sa laaj ko santam man ko dello famu dekk ngar ngir man ko xam nan lay jeuflante ak mom lolu def na ci lu bari bok na ci li nga xamni beggon nako ci ab jangale kat itam mu nek ko meuna xamé ñi mi jangal baña japp ne ñom ñepp ño bokku ni ñi doxale ñom loolu tam ci limu fonkon lool ci la bok bok na ci itam ne jangale kat bi toujours da da bëgg
fumu tollu formation di wey motax da dal dajale jangale kat yi di len labiré di len jox ay directive di len jox ay talimat yo xane ni dañ ko meuna jëfëndiko ah ba nopetam nak di len wax ne jangale mi ngeen di jangale na ngeen xamne am jangale ci yeen lolo tam bokku na ci lim doon def bokku na ci li nga xane bëgg na ko ci jangale ka tam itam ay ñi ñuy jangal na leen yamale ñom ñepp manam force yi na yam ci seen kanam bu am kenn ko xane ni dafa am den gënalé guñ fay gënalé morom dem bokku na ci am jangale diko jox réussite moy ne mom buy jangale ñi nga xane ño gëna neew xel ca ñoña lay tertis ca ñoña lay insister waye du insister ci ñinga xane ño ñay borom xel yu magge wala xane yi dañu nek ay moy mutawassitun bok na ci réussite tam né mom ñi jangalé manana turu tarbawiyé yépp da ko tek ci kanaw manana exclureul ben dakul ben waye bu ci nek nak da cey tan la nga xané moy la ci gën mu jël lam wala lam japp ni mo ci gën mu jël ko motax mom nekul won ko xané ni dafa japp ci liñu wax qadim rek lay ag jël ko lepp lepp lo xané ni hadith la musanni ko waye djelul won hadith itam rek baye lepp lo xamni ni qadim la waye daf leena bolé won nonu la doxale won bokku na ci am jangalem lu ci da insister bu baax mana ab cour da wara gatt ab cour da wara gatt mom fu muy jangal ku nek dama nan dama lay wax bi legui legui nga dem nga dadi dem waaw nga xam li ngay xam dem ko bokku na ci jangalem moy da da tan waxtu yi muy jangalé waxtu yo xamni ni yi waxtu yu nek mo xale bi dana am xelam dana ci ubiku lu melne fajar ak waxtu yi nga xane mom lañ tanon yi dara gi dox ci lolu bokku na ci gis gisam ci jangale moy na dada bolé nak jang ak liggey mana lim leen di jangale lim leen di jangal day bëgg ñu jëfé ko ci sas day bëgg ñu jëfé ko ci sas motax bu julli gi joté dang koy gis mu son ci lol waw son ci lol ni xalé yi lepp lo xamné ni ak jaamu yalla la ñu diko def ndax da da wax ne jang mi kat ti ñi jang ci téré yi kat ay moyen la dong pour mëna def li kon nak nañ koy jëfé te jitu len ci mom bokk na ci am jangaleem ba tay ne da naka wax ne man day buma dalalé nit ki ba ne ko ba si min ara huma ad duma ko waxat dama koy delo ca la nga xane mom la jangon lolou mom lañu arabtu da ko fonkon la dokon na ci li nga xane da ko fonkon lolou itam li ñi wax muraja waaw lolou tax da rek ko ci jang rek dem di wacce ki di dem ak di ñew mom day bëgg li ngay wessu lepp lañ diko muraja diko fexé ba diko tari ba karok nak ñu te ñu dox koy ñu doga def neena bok na ci limu da jëfé moy ne mom day sukkandiku leg leg wala mu dimbandiko ñi nga xane dañoo am xel ay mutafawiqun lañ da leen di dimbandiko ngir ñi nga xane seeni xel dafa yamaay ñu yobale leen nonu la da def kon bok na ci lolo boko gisé liñuy wax taxaw tari lolu moko fi andi mana da doon jangal neena ñaar ño xamne ni seen xel dañu sutante ba ke dafa am xel lol ke xalam yamamay mu andi mu créer système bobu ñuy wax taxaw tari ci dara ji nga xamne ñu bari dañ ci mokal lu bare bare ci bobu sampagul da wa kon lolu man na ma yam fofu ci walu ki li nga xane moy jangale kat bi ñu may ma tuti nak ma dem ci aji jang ji duma ci yag aji jang mom nim ko gisse won mom ki jang moy kep ku bëgg jang rek kep ku bëgg jang duñu xol ay atam xolul ay atam bo yoron sa psikim ci dik bëgg jang itam paré na pour jangal kon xolul won ay at waye xolul won itam fo bok lolou fo bok xoluko won ban waso nga bok
xoluko won ban caste nga bok da nga bok ci famille bu am wala bu amul wala da nga bok ci giir sangam wala giir sangam wala da nga bok ci tariqa sangam wala tariqa sangam lolou yonam nekku ci won wala da nga bok ci gox sangam wala gox sangam yoy yeb mom dawuko may pal kon dal aji jang ji mi ngi nonu wo ma dem ci nak ci touti rek ci li nga xane moy ay principeam nga xane mo laytal yi moy mom dafa gisone at-tarbiyatu wa ta'lim haqqun lil jami' ñepp am droit ci jang lolo taxone ku ñew rek ak no meuna tollu ak no meuna mel ak say ak lumu tout tout wala lumu bari bari paré na pour jangal la waaw ak fo meuna bok kon lolu ci gis gisam bobu la delu batay mom dafa gisone né ta'lim ak tarbiya ak ta'lim shay'ani majaniyani dañu wara nek waxul né dañu wara nek man ma waxé nonu waye mom ci bopam mom ci akki bopam dafa jappone lolo dafa wara nek lu gratuit señu tia fayu ci donte lolu moy li gëna yell ci lu ni fayo dana ci joxe ay misal bu bar dana kay eu dañ koy jox dañ koy fay kay teug ñu fay ko kay def nangam ñu fay ko kon kay duggal ay araf ci nit diko xamal koka tam yoyo nañu fay ko waye man ma amul digelul fayu kon principe bi nga xane moy majaniyatu ta'lim luñ ko xamé la iltizam bil kitab wa sunna mom al kitab wa sunna rek la xamone lolou nak moko genn motax amul ben intima buñi wax mazhabi sax ci lay tambalé mazhabi turuqi amuko buma né mazhabi nak gëna xawa ki waye cheikh ahmed sahirlo dafa paré won pour nangu ay idé ak ci mazhab bu mëna joggé wa man dama da waxtaan ak mom ci lu mel non xalaat boko wax bam bu joggé wu ci mazhabi sax paré na pour jël ko bu fekkentane lolé gis na ni deppona al kitabu wa sunna kon dal ci ak gatal ci li ci la taxawé ba résultat yi mu am ci jawalu jangale jangal ñepp nak jangal ñepp wasu yépp waaw biñu wax né mo fi andi démocratie ci bir jangalem alquran be ak jangalem xam xam waye ci ñiko fi andi ci la bok kon ñu yam fofu rek ba ci kanam inshallah di jéggul ci masha Allah jërëjëf Cheikh Ibrahim defena ñi doon civil li nga xamne mi ngi ko doon développer ñi ngi yakamti won mu gëna continuer gëna xoss ci lim doon wax waye comme niñ ko waxe rek bokku na ci li ñu gëna marqué ci li nga xamne doon nako développer limu wax ne majaniyatu ta'lim te moy lim gis ne njang ñepp dañ ci am droit nit ki mo xam amna doole mo xam amul doole mo xam ci waso wu meuna bokku ak kurel gu meuna bokku dafa am ak ci njang niki nonu timit bokku na ci li ñu gëna marqué moy limu wax ne ar-rahmanu 'allama al-qur'an ndax contexte bi ñu dund tay lu bare bare ñukay wax ci jang ak jangale ci walu gogu defena buñ ci delsu waté dina am ay point yo xamné wares nako ci mëna jangaté par rapport ak fi jang tollu tay ak niñ ko théoriser ak walu pédagogie defena limu fi développer manam teunk na pédagogie wu cheikh ahmed sahirlo ci walu jangale donc kon ñi nga xamné ñi nga doon bëgg xam secret bi defena lolu rek xawna résumer wala symboliser li nga xamné moy secret al-hadji ahmed sahirlo docteur ahmed mokhtar defena bo dego oustaz ahmed fadel ki limu indi ci sira zatiyam te moy biographie cheikh ahmed sahirlo ak limu li cheikh ibrahim indi ci pédagogie ak philosophie al-hadji ahmed sahirlo ci yar ak walu njangal njangale mu dess benen aspect bo xamantene bi bokku na ci ñinga xamne ñu ngi suivre dara ji bi mu commencé ba fi mu tollu fi li leen gëna jaaxal moy manam établissement bu tollu ni nga xamne dañ koy tekkel ak ay université yu maga mag muy doxé ci doxin wo xamantene bi naam bu yéxé timit manam deltuul gënaaw li leen gëna yëm manam ressources humaines bu tollu ni ci ñi jang ak ñi jangale ak ñi nga xamne ñu yar walu administration ak li fi nekk ci ay département Cheikh Ahmed Sahirlo lan moy secret lan moy gis gisam ci walu management walu administration wala gestion de ressources humaines bismillah
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mok julit yi ñi top nang leen di nuyu di jitam ci nuyu bi kilifa barab bi di cheikh muhtar narlo ak mbollem sun kilifa yi fi teew di sof sama kaddu ci kaddu cheikh mahamoud fadil lo ak cheikh ibrahima lo seen ñaari kaddu yi nga xamanteni leral nañ ci jaar jaar cheikh ahmed sarillo ak jaar jaar yoy lim def ci wajal ko moy lim def ci formation cheikh ahmed diop fas yene nañ ni cheikh ahmed sarillo gisse won saytu wala yor wala management wala gestion lolu nak dafa nek lo xamanteni dafa am cieslay ci diine am cieslay ci alquran ak sunna ak ci héritage yenen bi fi jaaroon yeb ndax yenentu yi len sun borom wacce ci suuf dren fe wacce ngir ñu wootu ko fi ngir ñu agale mission bi ngir ñu dox sen mission ci kaw souf moy saytu nit ñi saytu jur gi day fenn fofu saytu tool yi day fenn fofu saytu kom kom yi ci fi lay fenn te lool rek mom moy administration wala lool moy gestion wala management nan lañuy saytu nit ñi nan lañuy saytu kom nan lañuy saytu tool yi nan lañuy saytu jur gi motax cheikh ahmed sarillo philosophie bi mu amone ci saytu ak gestion philosophie la bo xamanteni dafa am cieslay ci alquran cieslay ci sunna sayyidina bi sallallahu alaihi wasallam am cieslay ci experience bi nga xamni da ko dundu ci daara yi nga xamanteni jaarna fa mo xam ci njaamu kajo bawal salum bakaber ak ndar philosophie bobu nak dañ koy teunk ci keno yi ci jitu moy at-takhtit planification mbolo mu toll ni ci ñuy jang ak ñuy jangale ak yenen ak yenen yi ñuy def mbolo mu toll ni dafa laaj planification motax mom mu teela tek ak planification bu leer planification bobu mu teunk ko ci ni soldar bu ndaw bi mubak bi moy majal soldar bu ndaw bi
moy lim jota am nako jefandiko du xaar wala du jeggani yenen xéti gestion wala muy xaar ñukoy imposer yenen système management lim jota am day xol num koy jefandiko da yakarna lolou ci jamono ci gestion ñong koy wax toujours muy efficient li nga am lum tuti tuti nga fexé ba jefandiko motax lim am ci ay jangale kat lum tuti tuti mu fexé ba jefandiko len ñu jangale jangale mu wër lim am ci ay ñi jang luñ tuti tuti mu fexé ba liñ wara def ci jang mi ñi def ko liñ wara def ci liggéey bi ñi def ko ci anam go xamanteni liggéey bi du yaq jang ba tax bo gisé niñ sédélé jangu yi ak tol yi ak jakk ak kër yi niñ ko sédélé wutal koy tour wutal koy ay responsable wutal ko ñiko jité toftal ci ñom ñeneen da ngay gis ni lolu xétu gouvernement bu ndaw la benen tonk bi moy bi nga xamanteni mo mom lañuy sof ci tonk bu ñëk bi moy organisation wala nosé sayt tanzim fexaba lu nekk tamit ñu nosé ko ñang mi di dox ni mu wara doxé liggéey di dox ni mu wara doxé bu waxtu julli joté ñepp wara dem jakkaja julli ji kër yi tamit ñu fexaba niñ ko wara sayto ñu saytu ko wutal ko ay tour wutal ko ay responsable benen bi ci top moy liñu tuddé qiyada leadership fexé ba développer liñu leadership liñu tuddé leadership xalé bu tuuti bo xamanteni man na am sax amagul fukki at nga jox ko mu wara saytu wara jangal ño xamanteni ñen ñi borom bi jaaw la ak yu mel non mana téla responsabiliser nit ki té lolu yaakar na jamono ji diñ gëna soxla ci wal leadership teunk ko ci ay at teunk ko ci ancienneté yagg tekk ko ci ak djégé tekk ko ci ak mbokk tekk ko ci dim ko teunk moy ci man ak nangu yaakar na fi ci aduna fiñ tollu ci af ci problème leadership fekkon tan jëfëndiko nañ fonk bobu lepp dañ ko régler té lolu tamit dako jëlé ci jàngalé mi yenenbi sallallahu alayhi wasallam ndax yenenbi jital na Usama ibn Zayd ci ab guerre bo xamanteni kibaru sahaba ñi makki sahaba yi ñango fa won ci Usama bobu fukki ak juroom ñaar la am ci fam bokk sax ci walu classe sociale ci medine ci makka fu xawa do doye di la benen fonk bi ci tagu moy ibda créativité moy baña teunku ci ben yoon baña teunku tamit ci lam xamone demb baña yam tamit ci wenn yoon motax nga gis ni bokku na ci lim doon jangale ci walu éducation moy liñuy tuddé mustahil li jombu amul impossible ku mën ta xam tamit japp ni amul japp ni yoon wi bu fekkenteni yoon wi ñu jaarale xalé bi yoon wi ñu jaarale ko ci yar ak yoon wi ñu ko jaarale bu fekkenteni dañu gis ni yoon woow doxul nañ jël wanen yoon bu yoon woow doxul ñu jël yoonen yoon bu yoon woow doxul ñu jël yeneen yoon yaakaarna lool tamit ci jamono bi ci walu gestion des ressources humaines ñu ngi doog ak ci biñ nan biñuy tuddé juroom ñent casque yi nga xamné doomu adama dako wara sol qubbaat at-tafkir ma bu fekkene dafa gis ni li doxul mu jël bu fekkene dafa gis ni li dafa reup mu wañ bu fekkene dafa gis ni dafa touti mu yok bu fekkene dafa gis ni dafa jaxaso mu insérer bam jeex kon non la doon doxale lool benen bi nga xamanteni benen ponk bi nga xamanteni jeele nañ ko ci nim doon sayto moy ashafafia transparence transparence sayto bu leer sayto bu leer mu nek ko xamanteni ku leer la ko xamanteni ku ko soxla yang koy gis amul ay xaw amul ño xamanteni ñoy dox digeunte mom digeunte mak ñi jang amul ñuy dox digeunte mak ñi jang amul ñuy dox digeunte mak sax ñi nga xamanteni ño fi ñew diko seet yakarna bari na xissay ñuy netale ni diw day ñew na ana serign ba ci fekk mang ko rombu ana serign bi ci fekk mang ko rombu ci buntu bi kon safafé limi def mu leer nañ lo xamanteni ku ci ne man na ci tek bu amul len ben gestion bo xamanteni duto buñ mëna sik sak la wala bu leddam wala bo xamanteni dañ nan li jaarul yoon jërëjëf docteur Ahmed Mokhtar ya ngi tollu ci point bu am solo ci walu transparence ci li nga xamne non la serigne doon manager non la doon defé gestion waye ñu def ben pause bu ndaw inshallah té delsuat inshallah continuer programme bi baax na